doomu aadama bëgg na bu keroog yomal xiyaamee bët bi seedeel ko jox ko martaba bu gën a kawe nopp bi may ko loolu xel mi may ko loolu cër yi may ko loolu benn bu ci nekk daf ciy génne asaka ndax cër bu nekk am na asaka yoo xam ne su borom santaane na ko ca laaj na ca ñu génne ko ca bu fekkee nit ki génne wu ko ca bu ëllëgee yooyu yëpp dafay gudd jamono bi du ñu ko may waaye dana daal di doon lu nit ki di rëccu ndax ñu wax daanaka bu ñu ko seetee cëri doomu aadama yëpp bu ci nekk li ci aju mat na conférence boo xam ne li des ci jant bi matu ko du ko doy rawatina gis ak dégg Cheikh Ahmadou Moubarak bi mu laajee Seydina Abdul Aziz Dabakh li tax alquran fu mu tuddee dégg ak gis dégg rek lay jiital te daf mel ne gis a gën dégg xamant fu mu wax fu mu nekk rek ak sam wal basar lay wax dégg soog a indi gis mu ne ko dégg moo gën gis ndax xabaar yi yonent yi indi yëpp dégg lañ koy njëkk a déggee alquran ci boppam sax bi mu ñëwee alquran dafa ñëw maanaam ngir lu ñuy dégg ci nopp lu ñuy tari ñu di ko dégg ci nopp ba mu daataan àgg ñu di ko bind ndax arab yi seen aada la woon ci déglu ndax xeet lañ woo xam ne amuñu woon mbind daawuñu bind ñàkk bind googu moo tax ñu tàmm wattu mu mokkal ba loo wax ñu mokkale ko na nga ko waxe woon ba duñ ko fàtte ba mën koo joox donte ay at dikk na ci diggante bi yëpp nga xam ne kon alquran ci boppam biñ ko daataan biñ ko gannaaw ñu dajale ko bind ko toftale ñi ko yonent bi nga xam ne aaya ji wàcc dana tegtale saaroo mu nekk ak diggante ñaari aaya yëm ca dugg nga xam ne kon bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëlee ci Seydina Jibril noppam a koy dégg bu jógee bu ko dee wax saxaaba yi koy dégg yëpp seen nopp lañ koy dégg mu soog a woo ay scribam maanaam secrétaire ñi ko daan bindal mu soog leen koy wax dicté leen ko ñu bind ko nga xam ne kon nopp moo jiitu ci dégg moo jiitu kon gis ci lépp boo jógee ci nopp nag nopp moo lay jàngal li nga dégg ci moom nag boo ko jàngee ba xam ko bët tam lay jàngal ba nga xam ne lépp loo gis ca kàttanu yàlla gis ca xerañu yàlla gis ca xam-xamu yàlla gis ca yërmande yàlla ni Sidna Abubakar radiyallahu anhu waxee woon ne du ma gis dara lu dul gis naa ci yàlla bu ma ko gisagul gis naa ci yàlla bu ma koy xool ba ma ci jógee it gis naa ci yàlla loolu moo tax suñu borom tabaraka wa taala ne innama yaxsha allaha min ibadihi al ulamaa'u ñi ragal yàlla dëgg ragal du ñenn ci nit ñi dudul ulamaa'u yi borom xam-xam yi ñan la borom xam-xam yi di nga xam ne yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam toog naa suñu borom junni place bu ci nekk mu jàngal ko ci ay xam-xam lu kenn xamul nu mu toll ba Moussa defe ne kenn mënati ko gën a xam mu laaj suñu borom ana ko gën a xam ci mbindeef yi waxtaan leen ko ay yoon sax defe naa ne ku gën a xam ci mbindeef mu ne ko mooy ki nga xam ne fu mu toll mu ngi wut a xam ki nga xam ne fu mu toll mu ngi wut a xam li tax ñu boole ko ci ulamaaw yi suñu borom dafa wax ne wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mawtu faqad waqaa ajruhu ala allahi jaam bi am yéene dem jihaar yi ci xare ba jaay bakkanam ngir yàlla génne ci néegam dem ba ci yoon wu dee moom ña àgg ba xare ñooyam cap kon ki nga xam ne mu ngi gemb di wuti xam-xam te wuti xam-xam du benn forme du ñaar du ñett ñu nekk mën nga ko wuti xam-xam kon moo tax suñu borom ne ci ëpp xam-xam ci jaam ñi mooy ki nga xam ne fu mu toll rek di wuti xam-xam kon ki nga xam ne suñu borom ci li yonent yi indi nga xam ne yonent yi jànguñu li ñu leen di wax seen nopp lañ koy déggee dëgg la wax suñu borom tabaraka wa taala moom nopp rek du ko dégg sa cër yëpp a koy dégg ba ci sa karaw yaram yëpp te du la féete fenn fépp la lay féete waaye nag li nga xam ne mooy sharia nga xam ne mooy li ñu war a jot li bindee fi ndax xam-xam yonent ñetti xeet la xam-xam bi nga xam ne war na ci moom mu xamal ko mbindee fi te mooy lépp lu aju ci sharia te mooy alquran ak hadis te xam-xam bi nga xam ne bu gisee ku ko attan te mu neex ko te kooku yeyoo ko mën na koo xamal mu aju ci coobaral yonent bi sallallahu ak xam-xam bi nga xam ne araam na ci bépp bi bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araam na sax ci malaayika yi ñu xam ko ñetti xeeti xam-xam yooyu yëpp xam-xam bi nga xam ne mooy bunt bi mooy xam-xam bi nga xam ne ci nopp la ko nit ki dégg ko di ko dégg